aca donc c'est parti premier combat série poids léger Mburok Ndambe Modou Senghor Mburok Ndambe daan na Modou Senghor Mburok Ndambe daan na Modou Senghor waaw Mburok Ndambe daan na Modou Senghor bu góor ñaax waaw Papa Ongué ak adversaire bi war na ko ndombo Papa Ongué war na ko ndombo waaw jeex na Papa Ongué daan na adversaire am Papa Ongué daan na adversaire am aca sar combat 6 Modou Lo Mbitene Lang Bara Kado combat boobu daama jeex na Modou Lo Mbitene waaw victoire de Lang Bara Kado sur Modou Lo Mbitene Lang Bara Kado génne na ko par point Lang Bara Kado génne na Modou Lo Mbitene par point Malick Sarr Petit Ouyal Boucounda Mbassis arbitre sifflé waat na daw na buub ko remplacé na ko moom ca wet ga Boucounda Petit Ouyal Boucounda Mbassis Petit Ouyal boot lay doon wala xatar bi wala tegal 16 lan mooy xew Boucounda Petit Ouyal waaw jeex na de jeex na ñu déglu arbitre day wax Petit Ouyal ndeysaan da koo nooju mu teg épaule ba Petit Ouyal daan na Boucounda Mbassis Malick Sarr Petit Ouyal Sandé Malick Sarr daan na Boucounda Mbassis bu xawee xarañ tuuti tamit dina am problème de arbitre sifflé waat na Toubacouta Junior Ablaye Gueye ca ginnaaw Toubacouta Junior daan na Ablaye Gueye Toubacouta Junior daan na Ablaye Gueye Ndambe ak Bellingham Murat Lampar Lang Bara ngay jël avertissement aja arbitre sifflé waat na Lang Bara Murat daan na ko Murat Diop daan na Lang Bara Kado Murat bu Keur Socé daan na Lang Bara Bour Saloum Toubacouta Bour Saloum Toubacouta
ndeysaan Buur Saloum Toubacouta sampu na béjjén sama gaay fii ci Koumbal waaw borom jamono ndeysaan borom Petite Côte waaye borom Saloum moo ngi noonu Buur Saloum Toubacouta mooy sampu béjjén noonu ndeysaan fii ci Koumbal waa Lour fekk ci biir ki nga xam ne mooy Zarko Mbassis ndeysaan Buur Saloum Toubacouta ngeen am noonu moom ca débat débia ndeysaan mboru Ngor Ndour baa ngi noonu Ngor bu Toubacouta waaw waaw moo ngi ca jat ya ndeysaan Buur Saloum Toubacouta waaw waaw kon Toubacouta aca l'entrée de licence Koutal à domicile fii ci Koumbal waaw waaw Koumbal benn la de ndeysaan licence Koutal moom ngeen am noonu mooy sampu béjjén noonu fii ci Koumbal licence Koutal ndeysaan licence bu Koutal écrit Père Aldiouma Diouf Kaolack moom ngeen am noonu ci poids lourd yi waaw nee na gaaw de xaalis bi guddi Mbassis du samay wax de Zarko moom borom Mbassis doo ngi noonu Mourad Diop général. Voilà, toujours comme rappel, bi ñuy commencé poids léger bi waxoon nañ ne commune amatul fenn mooy maye da ngay maye li nga moom bépp mbër boo xam ne boo dajeeg sa morom doo bëre du ngeen bëre mieux vaut nga ñëw teel a effacé wu wala ñu leen di boole nga indil sa bopp ay jafe-jafe su ko defee ñu defaat un rappel ci sanction yi nga xam ne dëmb amoon na si lexe lamb bu sexe la. Mourad jël na tànk ba. comité local arbitre donc Mourad jël na tànk général nañ fi ku ci mel ni Lamine Sène il a été sanctionné jeex na bindu woon na joxaat nañ ko licence am man su ko defee Mourad Diop daan na général Koutal ak discipline ñun ñëpp xam ne lamb ji ñun ñoo ko moom sport la ñu def fair play. Jol Joal sampu na béjjén de Mbine Jol Joal sampu na béjjén fii ci Koumbal foofu la délégation bay duggee Mbine Jol kaana ngi noonu ndeysaan borom Tuwaala waa leen démb moo finalu foofu ci Sexela moom Mbine Jol Joal ndeysaan sambaat na béjjén de fii ci Koumbal waaw waaw Mbine Jol Joal am na champion buy sampu noonu de waaw waaw moom te débat bi xamaguñu kan la nag waaw waaw xamee guñu ko de moom la ñuy jiix mais mënaguñ koo xamee Birame Mbissine Sène bam ne Bibane samp na béjjén aca Birame Mbissine Sène bam ne Bibane samp na béjjén de fii ci Koumbal aca Birame Mbissine Sène bam ne Bibane samp na béjjén ndeysaan aca Birame Mbissine Sène mbam ne Bibane mooy samp noonu de
ndeysaan mbam ne Bibane a ngi noonu mooy sampu be jënde mbam ne Bibane wala nga ne Birame Mbissine Sène Tony Junior bu Kër Mbir Tony Junior samp na be jënde sama gaay fii ci Koungheul waaw Tony Junior ak Birame Mbissine ñoo sampandoo Tony Junior ak Birame Mbissine ñoo sampandoo be jënd ndeysaan nekk ci biir Zarko Mbassy nekk ci biir Touba ndeysaan nekk ci biir mbir Dior Joal aussi Tony Junior mbaru Abdou Khadir Faye baa ngi noonu borom war jaxal Tony mbam ne Bibane Birame Mbissine Sène waaw lambu daa ngay soppeeku de Gaskel Mbaylar fils de Sélé Petit Ouyal tegal na ko 16 waaw Petit Ouyal Malick Sarr Petit Ouyal daan na fils de Sélé Gaskel bu Mbaylar Mor Abdou Khadir Faye baa ngi noonu borom war jaxal Tony Junior mooy sampu be jënd noonu fi ci Koungheul aca troisième quart de finale de la soirée waaw diggante Mburom Dabe ak Khadim Sarr Daga Khadim Mburom Dabe Khadim jël na tànk Mburom Dabe moo ngi koy tegal 16 tànk na ko Khadim Sarr Mburom Dabe arbitre Khadim Sarr Mburom Dabe day mboot de Khadim ak sa wet ga war na ko ndombo Khadim Sarr Daga daan na Mburom Dabe Khadim Sarr Daga daan na Mburom Dabe aca dernier quart de finale ba nekk noonu diggante Toubacouta Junior ak Confiance bu Kër Diène ki nga xam ne moom mooy jagle bés bi mooy Ndeye mooy directeur Koundou. aca sa beneen côté ba première demi-finale Toubacouta Junior daan na ko Toubacouta Junior daan na Confiance bu Kër Diène aca demi-finale yaa ngi noonu beneen demi-finale bi Petit Ouyal ak Mourad bu Kër Socé Malick bëtt na ko Malick bëtt na Mourad arbitre Malick bëtt na ko de moo ngi ca wet ga Malick Mourad wër na ko ndombo Mourad ang koy mboot Malick wër na ko ndombo Malick Sarr Petit Ouyal Mourad Diop
Malick a ngi koy bëy Malick a ngi koy bëy Mourad a ngay bañ waaw waaw Petit Ouyal daan na Mourad bu Kër Socé kon Petit Ouyal en finale Malick Sarr Petit Ouyal daan na Mourad bu Kër Socé Khadim Sarr daga jël na tànk Toubacouta Senior ndeysaan Toubacouta génn na ca de waaw coppet tànk bala def ndeysaan Toubacouta sexal ko caxabal na ko Khadim Sarr daga gaal gi Toubacouta Senior arbitre gauche wala droite waaw aca Toubacouta Senior file na ko dóor ko tànk gaal gi bañ gaal gi jëlaat na tànk ba arbitre Toubacouta gaal gi day jóg ak moom déet da koy dëj waaw dëj na ko ndeysaan gaal gi daga daan na Toubacouta Senior kon final poids léger dañu am Petit Ouyal Khadim Sarr Petit Ouyal ak Khadim Sarr gaal gi Toubacouta koy bëy jeexagul ba léegi de Birame Mbissine Farouz moo koy delloo waaw Birame Mbissine seen daan na Farouz ndeysaan Birame Mbissine daan na Farouz waaw Birame Mbissine daan na Farouz nama Boucounta Mbassis Toubacouta war na ko ndombo Toubacouta Boucounta Mbassis waaw Toubacouta Boucounta Mbassis ndeysaan ba tey ñoo nga ca de ndeysaan Toubacouta Boucounta waaw li moom lan la Toubacouta Bour Saloum Boucounta moo ngi koy burwet waaw daan na ko Toubacouta Bour Saloum daan na Boucounta Mbassis ndeysaan Toubacouta daan na Boucounta yaar dama papa maya bi doon ndeysaan sele mene Toubacouta fi sa sele waaw bi ban la aca Birame Mbissine Zarko Mbassis daan na licence ku daal Zarko Mbassis daan na licence waaw Zarko daan na licence ku daal Birame Mbissine
jàpp na ñaari loxo ci ngemb Mbine ndax jàpp na am déet waaye arbitre yéen a ngi may distance ak mbër yi arbitre xanaa daa bëgg a bëre ak mbër bi Birame Mbissine temps ba jeex na waaw temps ba jeex na Mbine Ndiol moo am benn avertissement kon Birame Mbissine da koy génne waaw Birame Mbissine seen génne na Mbine Ndiol Joal avertissement la jël waaw waaw ata Tony Junior Mame Birame Kawil Mame Birame Tony Mame Birame Kawil Tony Junior Tony koy forcé daan na ko doole doxul jàmm Tony Junior daan na Mame Birame faxat na ko Bour Saloum Zarko jël na tànk ba Zarko bañ na arbitre Toubacouta Bour Saloum Zarko Mbassis première demi-finale poids lourd lamb kumbal la ndeysaan waaw Bour Saloum moo ñëwoon ginnaaw noonu yor ngeen lu weex li Toubacouta sol na ko naax Toubacouta Zarko Toubacouta Bour Saloum daan na Zarko Mbassis waaw waaw Toubacouta daan na Zarko ndeysaan Birame Mbissine seen Tony Junior Tony Junior Birame Mbissine ku daan da ngay fekk Toubacouta final Tony Junior Birame Mbissine la ilaha illallah waa lii lan la Tony war na ko ndombo Tony Junior war na ko ndombo Tony Junior Birame Mbissine bëre nañu bëre jëne de Tony Junior Birame Mbissine seen moo koy bay Tony ngi koy bay Tony Junior Birame Mbissine jeex na ndeysaan Tony Junior daan na Birame Mbissine seen Tony Junior en finale Tony Junior daan na Birame Mbissine le show de Toubacouta Tony Junior ñoom ñaar ngay show de finale bi nee na nañ ko sëgg Toubacouta Tony Junior nee nañ ko sëgg amateur yi bëgg nañu de waaw neexal nañ ko daal ndeysaan Toubacouta Tony Junior Toubacouta jaaxaanul ma ne ko Toubacouta jaaxaanul la pare na nee na ñëw ñu bëre ko Toubacouta nee na Tony gaaw la ilaha illallah Touba yaram ba tàng na nee na bar ndeysaan Ndiaye Ndeye Fatou Adama Jali Ngom la cantatrice à la voix d'or
aca final poids léger baa ngi noonu diggante Khadim Sarr gaal gi dagala dëgg daga Ngo Sarr mooy laale Petit Ouyal Malick Sarr bu Ouyal Sandé Khadim bëtt na ko Malick bëtt na ko mu ngi koy tegal sees Khadim Malick am na lu xew de Khadim Sarr Malick Sarr ñaari saareel lañu tegal na ko sees waaw waaw Malick Sarr Petit Ouyal jël na lambu ja Malick Sarr Petit Ouyal daan na Khadim Sarr gaal gi Malick Sarr Petit Ouyal daan na Khadim Petit Ouyal Sandé jël na lambu ji jël na poids léger ci kaw Khadim Sarr gaal gi président comité local bu Koungheul ñu noonu monsieur Sougou Ndiaye sama jërbaat ak noonu Kër Malick Samb président du CRD de Kaolack Moustapha Mor Faye Kër Mbaye Ngom ndeysaan waa Gandiaye yaa ngi noonu préparation mystique finale lambu Koumbal comité de lutte wala comité local bu arrondissement bu Koumbal ñoo fi woote woon mise 1,500,000 final poids lourd baa ngi noonu Toné Junior bu Kër Mbir Ndaw wala bu Tundu Jandeer contre Toubacouta Bour Saloum mboro Abdou Khadir Faye baa ngi noonu Toubacouta Bour Saloum borom jamono Maru Ngor Ndour bu Nduboor baa ngi noonu ndeysaan ñoo war a bëre final bi waaw waaw final poids léger Petit Ouyal Malick Sarr moo ko jël ci kaw Khadim Sarr bu Daga waaw waaw lambu Koumbal ndeysaan diggante Toné Junior ak Toubacouta loolu gaaw na de arbitre baa ngay wax ak ñoom bëre leen fu la fayda jóge fi ndeysaan diggante Toubacouta ak Toné Junior
ndeysaan Toubacouta Toubacouta Tony Junior Tony daw na jël ko image bi laa jël quoi Tony Toubacouta ndeysaan Toubacouta est-ce que doo jël avertissement Toubacouta lan moo ne si tànk ba deuxième avertissement pour Toubacouta arbitre sifflé waat na ndeysaan final lambu Koumbal la comité local arrondissement bu Koumbal ñoo fi woote woon mise 1,5 million poids lourd 1 million poids léger 500 000 Tony Junior Tony génne waat na ko moo jumul day jeex de waaw waaw lan moo xew gaa yi dañ na baare la dafa mel ni lan la arbitre yi wax allo Tony lu arbitre yi wax lu arbitre yi wax taxaw loo ci man waaw léegi luñ leen wax yéen mais buur lu arbitre bi wax lu arbitre yi wax waaw léegi nag bu leen def ñuy baare daf leen di baare loolu dafa mën a ne fan la dégg lamb di ñuy baare ñoo ko déggandoo ah Tony nee na moom combinul day bëre parce que moom mooy actionné waaw waaw arbitre nee na bi la gis il a disqualifié tous les 2 lutteurs kon ñoo ko déggandoo arbitre disqualifié na leen nee na arbitre daf leen disqualifié arbitre daf leen a disqualifié arbitre nee na daf leen a disqualifié comme final bi demul arbitre yaa doon arbitré combat bi yaa doon arbitré combat bi final bi mën nañ xam ban décision nga jël décision bu ma jël man damay naa disqualifié ñoom ñaar ñëpp. da ngeen disqualifié lan moo tax lu tax lan moo tax déguma lan moo tax nga disqualifié leen bëriwul dañoo bëriwul. ah dañoo bëriwul kon yéen a ko déggandoo General TV, don't give me that, give me all